dama sonn ci sëy sonn naa de gisoo ni ma jeexee. lu tax Ousmane yónneewul woote nag moom bàyyi xam nga bàyyi woon na sax yónnee di woote mais woote la mujjee bàyyi. teeyal nit ku baax day teey yow nag ñàkk rek leen la yàqal sa lépp yow xam nga ni Ousmane yaa ko gënal ay bëtam. bu la woowulee am na lu tax doo def ndànk. yow moom Ousmane lu mu def neex na la est-ce que amu fa jabar sax man damaa bëgg a dem de yaay xam ci lan la nekk. man damaa bëgg a dem bu ma demee sax dootuma dépendre ci benn. nit day réglé de gis nga tey ci ndox lañ ko séntu waaye ci nit la gën de yow lii lan la ak looy wuti. yaay damaa bëgg a tekki comme ñépp. muy yéen. bu ma demee dootuma dépendre ci benn góor di la yónnee yow sama yaay teral la. Comment il a osé tout te reprendre comme ça? Non, c'est pas possible. Badou man lay def lii Badou man lay def lii ak fi ma jaar yëpp moom man lay def lii yoreel ma ko lu dul 300000 woowoon naa ko nee naa ko na bàyyi ba fay moom ma jox ko li ma ko yoreel mu xëy fajoon ndar kaam ñoo def ma lii Badou ma ne moom ba fii mais dina xam ne du yombee noonu dinaa ko def déclaration. Bah après chérie, parle pour toi. Man fi ma nekkoon les femmes s'en allaient une à une nga leen di gis ñuy génn salle bi elles m'ont tout abandonné gëmatuñu projet bi elles n'ont même plus confiance en moi amatuma benn espoir. Chérie, on fait comment? Antaar yaay boole nañ ma ak benn waay joo xamante ne 2 millions rek nga koy jox mu yóbbu la 1 million bi moom am naa ko bi ci des nag yow dong laa ci yaakaar. man waaw fan laa koy jële yaay jàpp ci nag yow tamit am nga xaalisu mbootaay bi yaa ko yor. ba ci loolu nekk ay alal jàmbur ñu yaakaar ma dénk ma ko. egg naa moo yónnee naa la xaalis bi. mu yéen. yaay jàpp ci rek gis nga yi ngay wax yi fii sax yow du débat bi xam nga lan la jàppale ma ci xaalis bi rek waa ji man rek lay xaar instant bi. lenn dinaa la ko yëgal xam nga sa tante Mati. xam naa ko. doomam ji moo ma dénk xaalis bi ma dénk nag ci 500000 la toll. bugguma ku ma yeb de. yaay kenn du la yeb bala moo ñëw ma andil la ko. te moom nee na fii ak 2 mois day ñibbisi. duñ ci egg bu soobee yàlla. bala ñu cee egg ma jox la ko yaay andi 500000 yi rek. soo bëggee dara dangay lewatal say bët. waaw laa bëgg dara nga dem Màkka. ak ce qui se passe non mais ak li xew lii yëpp non neexul ba neexul mais tekki fi mënatul nekk quoi c'est impossible. Quoi? C'est impossible. Lan nga may wax Alioune, qu'est-ce que tu viens de me dire là? Tu peux pas me dire ça, non. Non. C'est impossible. Alioune, yaa ma gëmloo au Sénégal. À cause de toi, j'ai quitté ma France natale pour venir te rejoindre dans ta réussite de Taku Teki. Yow yaa may wax non. C'est pas possible. Non. neex na de sama yaay. gis nga ni ma la ko joxe. bala ñu la koo laaj. nang ma ko delloowee nii. doo ci am bu ma ci am dara lu mën a xari. baax na. yaay yow noppi rek damay dem déwén nga dem màkk aji. waa léegi kañ nga bëgg a dem. waa ji nee na su ma ko joxee xaalis bi même pas une semaine ma dem. mbaa waa ji wóor na. waa ji pro la suñu koñ bee ma ngi koy toj ñëpp moo leen yóbbu. mbaa bokk la gaa yi tey.
wallaahi seede yàlla. kii wóolu naa ko. jamono ji daa doy waar de. kii yaay wóolu naa ko. du ma nax. baax na yal na yàlla teg la ci yoonu jàmm. amiin ñaanal ma rek. barke Seydina yaay Muhammad. su ma eggee di nga kontaan de. ah kontaan de laa bëgg. léegi sax dootoo yorati xaalisu mbootaay yooyu. Alioune, qu'est-ce qui me faisait croire que le soleil brillait pour tout le monde? N'est-ce pas toi? Tu m'as fait quitter ma France natale pour venir te suivre dans ta soi-disant réussite, ta coûté qui fit. Aujourd'hui, tu me dis ça, non? Tu peux pas me faire ça, Alioune, dis-moi autre chose. Wax-moi leneen. Je sais que c'est dur. Je sais que c'est vraiment dur. Mais dis-moi qu'on va réussir ici ensemble. Madia ou Dentek. Chérie, ne me dis pas ça. Calme. Arrête de pleurer. Crois-moi sur parole. Je te promets une chose. On va réussir ici ensemble, d'accord? On va réussir ici ensemble.